ko bàyyi nangam ak bàyyi nangam wax nañ ni soxna Fatou Diakhaté bi muy ñëw ci kër Sëñ Touba mokkal na alxuraanul karim doog faa ñëw moom soxna Fatou Diakhaté moomu nag ko am kër Cheikh Ahmadou Bamba ba jeex ba tàkk ndax wax nañ ni soxna Fatou Diakhaté ku ko xam ni sëñ Mor Asta Diakhaté mooy waajuram bu góor waaye soxna Dieng Sylla mooy waajuram bu jigéen soxna Fatou Diakhaté moomu nag ñii la bokkal ndey ak bàyyi muy soxna Mariama Diakhaté muy waajur Serigne Abdoul Ahad Mbacké ak Serigne Sohaybou ak soxna Fatou Diakhaté ñoo bokk ndey ak bàyyi ak soxna Hassa Diakhaté muy waajur Serigne Abdoul Baaxi moom soxna Fatou Diakhaté ñoo bokk ndey ak bàyyi ak Serigne Hamsatou Diakhaté ak Serigne Mbacké Diakhaté ak Serigne Balla Diakhaté ak Serigne Alsane Diakhaté ak Serigne Abdourahmane Diakhaté ñii mooy ñi nga xam ni ñoom la soxna Fatou Diakhaté bokkal wenn waajur Serigne Salif nag mi nga xam ni moom dañuy waxtaane ndey ak bàyyi muy Serigne Abdoul Khoudous ak Serigne Abdoul Baqi ak soxna Tahiratu ñii mooy ñi nga xam ni ñoom la Serigne Salif bokkal ndey ak bàyyi dina gën a leer ci biir waxtaan wi wax nañu Cheikh Ahmadou Bamba ku mas a am moo la yaral boppam wax nañu Cheikh Ahmadou Bamba ku mas a am moo la yaral boppam doom bi mu am moo la yaral boppam tàmbalee ko ci Cheikh Mamadou Moustapha tàmbalee ko ci Cheikh Mamadou Fadel tàmbalee ko ci Cheikh Mouhamadou Amine Bara ginnaaw loolu nag la jaayante géej gi dugg bi jaayante géej gi duggee ci la Cheikh Ahmadou Bamba soppi ab jataay dem ci géej gi wax nañ ni bi muy tollu Ndar ci la soxna Faatuma du maam gane yeewiku muy Cheikh Mouhamadul Basir loolu moo jiitu ci njabootu sëñ bi njëkk muy dem ci géej gi ñi ci des ñëpp nag ci ginnaaw géej gi lañu feeñ ci ab taaw mooy sëñ Abdoulahi borom der bi wax nañu ni ñi nga xam ne ñoo feeñ ci ginnaaw géej gi ku ci feeñ sunu borom day wax Serigne Touba ni ko am na koy feeñ noo bëgg mu mel ni mu ne ko na mel nangam na mel nangam na mel nangam wax nañu guddi àjjuma gi nga xam ni ci la Serigne Saleh feeñ jamono kéemaan yu rëy xew na ci ndax soxna Fatou Diakhaté xamoon na ni borom adduna ak àllaaxira lay andi ci àdduna wax nañ ni alxames jooji Serigne Touba daa yendu di bernde ci njaareen te xamuñu woon lan moo tax sax muy bernde yu yaatu yooyee ca guddi ga ci la Maolana Cheikh Salih Mbacké mii feeñ jamono bi mu feeñee Cheikh Mouhamadul Amin Diop Dagana ñëw ci sëriñ bi ni ko soxna Fatou Diakhaté di yeewi ko na Serigne Touba jël aw kayit daal di ciy bind sammaytuhu Saliha am ñu ne dafa bind rek as Saliha daal di ko koy jox ci biir loolu ci lañ ko tuddee mu tudd Serigne Salih Serigne Salih mu nag doon jàmbaar joo xam ni lépp lu am njëriñ ci Sëñ Touba fexe na ba dajale te ci ak jàppandal la ko dajale ci noonu ci la ko Serigne bi joxee Serigne Amsatou Diakhaté boole ko Serigne Abdoul Ahad ak Serigne Sohaybou mooy seenu dikk Touba jàng si alxuraan sëñ Amsatou boole leen ak ku ñuy wax sëñ Makhtar Dieng bu yaar moo leen doon jàngal mu boole leen ak ku ñuy wax sëñ Alsane Diakhaté mu boole leen ak doomam bi ñuy wax Serigne Jàmbaar Diakhaté moo jàngal Serigne Saleh ak sëñ Abdoul Ahad ak Serigne Sohaybou alxuraan ba ni ñu ko boobalee Serigne Saleh ma nag doon jëmm yoo xam ni ku géeju woon la ci xam-xam ndax gannaaw bu mu jàngee foofu alxuraan ba pare jugee na fa ci ndigalal Cheikh Mouhamadou Moustapha ndax bi Serigne Salih bu di mokkal alxuraan ci la Cheikh Ahmadou Bamba ñibbi si Touba Serigne Mouhamadou Moustapha jël leen yóbbu leen tundoo di boole leen ak ku ñu wax Serigne Makhtar Dieng bu yaar moo leen jàngal xam-xam Serigne bi nag lam fa jàng bëriwul Cheikh soxna Fatou Diakhaté ñëw fa waxtaan ci ak Cheikh Mouhamadou Moustapha mu jox ko ci ndigal
te la ko fa jëlee yóbbu ko Mbakol boole ko Serigne Mor Saasu Jaxate doomi Baye Xaadima Jaxate Kala moo doon jàngal Serigne Saliou xam-xam Serigne Saliou nee na jàng naa foofu ba géeju fa gannaaw ba bu jugee fa am na ku ñuy wax Serigne Moussaw Serigne Saliou bu jaar na fa ci xam-xam jaar ci ku ñuy wax Serigne mu dem ci njaareem ñëpp xam nañ ko jaar ci Serigne Abibou Mbacke foofa it Serigne bi jaar na fa ci wàllu xam-xam ku nekk it xam na ko ba géeju ci xam-xam li nga xam ne noonu la ci war a géejoo sunu borom nag daal di dogal ci moom liggéey bi nga xam ni moom la si lay sa yamut lay sa katar bi yeddel xay yi rat amut googu nga xam ni sunu borom ku mu yar mu rafaatale ko Serigne Saliou mën a jël cër boobu liggéey ci liggéey bu rëy boo xam ni daanaka jërul ñu koy tudd waaye kenn ku nekk ci noonu teg na ci bëtam gis na ko te gis na li koy jëmmal ndax ban ci dem képp la ñu jóge Xelkom kon ku mel noonu sunu yàlla dimbalee ñu bokk ak moom jamono ñu jaar ci ay loxoom ñi ci jaarul ci ay loxoom it lam daan wax ni ñi ma fekk ci seeni rajo waajur defar leen ñoo ëpp fuuf ñi ma fekk ci daara ji ma defar leen kon fu si waay man di nekk ci defaru Serigne Saliou nga defaroo yàlla dogal ñu daje fii di ko sant di ko fàttaliku mën nañu lu dul xam ni it ñi ngi ci aw yoon te li ñu def rek mooy yoon wi te nii ñu ko defee rek te noonu rek la di ñaan suñu borom kon yàlla na ko yàgg fekke yàgg koo def te lépp loo xamante ni nii def nañ ko ci rek suñu borom fulal nu ko te mu dëppoo ak bëggu sëriñ bi ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. bu ma jiitoo dama leen di jeex rek di leen geesu rek bu ma leen séenu taxaw néeg leen bu ma leen séenu it di taxaw nag leen rek bu ma seen gisuma leen mu dëpp daje yéen bu ma geesoo gisuma leen it dinaa dëpp daje ak yéen. aduna jeena baneex ba jeena dëddu ko jot na yéen li ma sëñ Touba jiital ci yéen bu ma koy ànd ak yéen dama koy ànd ak yéen rek ci kaw ci kaw ñi jiite moo ma jiital ci kaw jiital gi mu ko jiital ngeen topp ma ngeen topp ma bu ma jiit dama leen di jeex rek bu ma jiitoo dama leen di jeex rek di leen geesu rek bu ma leen séenu taxaw néeg leen bu ma leen séenu it di taxaw nag leen rek bu ma seen gisuma leen mu dëpp daje yéen bu ma geesoo gisuma leen it dinaa dëpp daje ak yéen. waaye dama leen di jël topp yéen waaye man kon bu ma dajee ma jël leen damay dëpp bu ngeen dëppee damay topp ci yéen waaye bu ngeen dëppee damay wàññi ko topp ci yéen rek waaye duñ tàggoo waaye du tàggoo mukk. loolu nag dara lu yàq waaye damay bu ma jiitoo dana lay yàq diine mbaa mu yàq kaay mbaa mu yàq addina du ma ko def waaye man de bu ngeen ma jiitalee dara lu yàq diine mbaa mu yàq taalibe mbaa mu yàq addina du ma ko def mukk. waaye may doxit nag dama leen di jéem maa ngi nii sama moromi jaam yëpp di bokk jullit yi maa ngi nii sama moromi taalibe yëpp taalibe murid yi maa ngi fàttali sama bopp di fàttali sama moromi jaam yi di fàttali sama bokki taalibe yi li ñu fi andi li ñu fi bàyyi yàlla sama borom li ñu fi yonent bi maa ngi tuub tuub sama moromi jaam yëpp maa ngi sàkku ndimbal yàlla ak xéwal yàlla yi da koo def ngir maa ngi ko jaam yëpp amu ci soxla tab bi jeexle te bëgg ko laaj jaama mu su ko jaay lu gën a kawe laaj ko mu koy laaj xëy ak sant ko waa kon jur nu sant ko jaamu ko ak nu sant ko maa ngi sant ko jaam yëpp ay fàttali nag moom boo yàlla sama borom di ko jégglu yàlla sama borom xewale mi nga xam ne moo ko jàngale ba diggu ko laaj
tam bu dul jeexee te bëgg ko laaj mu ngi koy laaj mu ceeg njëriñ ak yokk dimbali suñu diine lislaam ji fekkoon ceeg ndimbal maa ngi fàttali waxtu yi maa ngi ciy fàttali asaka yi may ci waxtu yi la ñëpp dañ ko konat jëme ko yoon jëme والمساكين الخارجين الفقراء والمساكين والعاملين عليها والمؤلفة قلوبهم والرقاب خائفين في كل شيء يبتون كفار حتى يفهم بواها بحرا حتى ينفع قرقوا ذلك في الإسلام عجب كفار لو جدي جلوم عجب كمان ñu koy jéggi yu baax ne jéggi leen di sunu borom jéggi sunu borom te jéggi leen di sunu biir morom su ko ne da ngay yéene sa bopp nga yéene ko sa morom da nga bëgg ko jëfalante ak yow nga tàmbalee ko sa bopp te ku ne nga gën a seet la yey nga gën koo seet la nga yeewoo فانتبه بنفسك الآداب وتصاحبا به الأصحاب فإن سير لا أعرف كان قد سير لا وشيء أعطيه حنيدم ويبنى السيب من كباسة إلى تدخل tuddee ay waaye waaye sa borom sa morom bu dee sa yëpp dara bëgg a weer sa borom ak bu dee sa yëpp dara ko bëgg a jégal kon nag mooy borom moom dana seet suñu ay bopp rek te yëpp jégul suñu borom ñaan mucc